fu ci ne nga wutal leen ñu koy raxas di ko astiquer di ko fobeere loolu lu yomb la. est-ce que ci côté sax ay emploi du ci amaale. mais yu bëri donc ñu koy raxas di ko fobeere ndax yow indi sa malade mu tëdd. nga teg sab añ mbóoti di ko xëccoog yow. nga ñëw ci hôpital bu toll ni hôpitalu Grand Mbour ñu lay wax indil mu sikkee rek indil lu mu sàngoo indil ko nangam te loolu muy yu yomb yoo xam ne maire bi mën na ko def donc loolu bu ñu ñëwee au niveau de la santé loolu mooy jiitu c'est-à-dire rendre propre toutes les structures sanitaires ba pare équiper leen waaw doter leen ay lal waxtaan aussi ak personnel de santé laaj leen lan moo fa manqué dans la mesure des moyens yi maire bi am ñu jàpp ci. macha allah kon su ma déggee ci côté wér-gu-yaram comme ni mu ko waxee ba ca njëkk mooy naka la ñu mën a fexe ba dugal ko ci jumtukaay xarale yi nga xamante ni moom moo nekk ci jamono fi mu toll ñu ngi ci ère 21e siècle ba képp ku fi juddoo ak fu munti nekk te nga juddoo ci nekk diwaanu Mbour rek dina mën a fexe pour bu at mi jotee ñu wax ni kat tant de doom juddu nañ ci dëkk bi ñi góor lañ ñi jigéen lañ su boobaa aussi pour am ci ay kayit du nekk lu jafe li ci des mooy lu jëm ci wàllu propriété comme ni mu ko waxee set gi moom jàpp naa ne fa ngay yaakaar a fajoo boo fa demee di fa jël feebar loolu tam beneen mbir la ca des aussi bokk na ci naka lay mën a fexe ba nga xamante ni dina jige ñi nga xam ñuy way docteurs yi ak centre de santé bu mu ci munti doon ñoom communication di am bañ a xam lan moo fa manqué pour ñu mën leen faa fekk si ndax yëpp ay compétences transférées la te maire yi am na luñ ci am di fàttali mbokk yi ñu doogaa dap rek ñi nga am mbégte tey ji dalal fii ki nga xamante ni moom mooy professeur Dame Sène xala ma naan professeur sax Dame Sène di inspecteur Dame Sène plutôt donc nekk candidat à la mairie de Mbour nekk doomi Mbour waaye tam aussi nekk ku nga xamante ni nii yàgg naa bëgg di gis li nga xamante ni moom mooy dëkkam bi di dem ci kanam nekk koo xamante ni aussi xam na la moo gis ci moom moo nekk les mots di mettite ay Mbour te naka la mën a fexe ba indi ci ay saafara ci loolu la ñu nekk léegi ginnaaw ba ñu jógee ci wàllu domaine ñëw nañ ci wàllu santé ci wàllu sport aussi yaa ngi koy wax par rapport ak Mbour ni mu toll gis nañ ni yeneen dëkk yi ñu ngi bénéficié ci leneen loo xamante ni moom moo leen ko gën a mérité ndax na ko yàlla bindee ci position ak na ko yàlla bindee ci wàllu comme ni nga ko waxee léegi bëgg a dem aéroport ba mu yomb bëgg a dem Dakar mu yomb ñu gis ni que lépp mi ngi fi mais dara mënu fee dox ci wàllu sport lan nga doon yaakaar ni moom ngay proposer pour que ces mots là ñu war ko mën a saafara. li jiitu pour épargner suñu pelouse bi nga xam ne fa la ñuy defee match yu mag yi. bayaal yi nekk Mbour te am terrain yëpp da nga fay def grillage def fa ay banc def fa ay lampe ba noppi lal fa pelouse synthétique du ay gént. du ay gént mais soo xoolee li budget maire bi di am ak li ñu fi wax noonu yëpp ci budget bi nga koy yaakaare wala ci ay connexion wala ci ay partenariat. damay dégg ñu bëri di ko wax. di wax na ay budget bi nii ay budget bi naa. ay budget bi nangam bi fonctionnement la bu ñu état jàppalewul nangam non c'est un faux débat Mbour li mu yor mën na defar Mbour bu fekkee ne la mu yor bàyyi nañ koog moom xam nga on n'a pas une perception municipale à Mbour bu fekkoon ne ñun li ñuy collecté Mbour dañoo am une perception municipale Mbour mën a def budget 5 milliards je te dis tey boo jëlee rek ci wàllu publicité li fi ne ci ay panneaux publicitaires moo xam restaurant la école la station essence banque yi nga xam ne dafa mel ni luy taw Mbour enseigne yëpp li ngay njëkk a def mooy répertorier l'ensemble des enseignes au niveau de la commune li wóor mooy bu ñu matul 100 000 jege na ko route nationale bi rek liñ fi samp rek daanaka mat na 3 000 wala 6 000 bu fekkee ne enseigne bu nekk dafa fay supposons 3 000 francs par mois parce que da ngay fay mbaa ñu peinture ko rek wala ñu buddi ko parce que mënoo di publicité sama dëkk ba pare mairie ba moom du jël lam cee jël rien que au niveau des enseignes tu peux faire au bas mot 2 milliards l'année. Je parle pas des taxis domanial, je parle pas des taxis waxuma aussi au les marchés hein parce que boo jëlee marché central marché ñetti mbaar Ousmane Thioune Mame Diarra ba robinet Nicolay robinet Diamaguène de tous ces marchés là boo dajalee ñoom ñëpp seeni cantine mais boo defee liggéey bi ci war dama ne la lu mu bon foofu boo ko booleeg taxi yi at mi mën na la génneel milliard donc
li am kay mooy li ñuy jëlee Mbour delloowuñ ko Mbour donc à 70% si budget bi lay jóge parce que bayal bu mel ni terrain bu Tukulóor mais pour aménager ko préserver ko mais jarul xaalis bu bëri boo jëlee terrain super rail boo jëlee terrain résidence nga jël centre su nga dem ba école 3 jóge fa dem Médine mais yooyu noonu non seulement mën na servir à ça mais mën nga si jël 7 yoo xam ne chaque jour kenn dafay am marché maanaam ñi nga xam ne ñooy encombré marché bi xam ne borom pousse-pousse yeeg jaaykatu fëgg jaay ak yooyu marché hebdomadaire itinérant et tournant nga koy def lundi Mbour Tukulóor mardi biir lycée Demba Diop mercredi super rail jeudi ñetti mbaar vendredi terrain Nicolay et cetera donc du lundi au dimanche ñoom chaque jour dañuy jaay mais bés bu jot dafa am quartier buy ay et tu désengorges le marché mais chaque jour marché day am population itam dañu xam ne àllarba de képp ku bëgg a jënd fëgg jaay moom terrain super rail la alxames ku bëgg a jënd jën dañu xam ne terrain Mbour Tukulóor vendredi ku bëgg a jënd yére moom biir lycée Demba Diop la si terrain bi nga waxtaan kook ASC nawetaan yi fa ne lépp lu ñu fa jaayee ñoom dañ cay am lépp ay discussion la du dëgg donc boo defee loolu ci wàllu sport non seulement di nga développer di nga am si loo téye xale yi mais kii bi di nga ko ñoŋal subvention bi ngay jox ASC yi notamment yi nga xam ne ñoo nekk Ligue 1 ak Ligue 2 dañ koy yokk te lu mën a nekk la au niveau de l'éducation étudiants yi liñ leen di jox at mu jot mënees na koo doubler buñ ko doublé wul lu mu bon bon yokk sa ñaari millions. dinañ ci ñëw ndax dama ko bëgg ñu organiser ko pàcc par pàcc ci domaine lañ njëkkee ñi ngi nekkoon ci wàllu wér-gi-yaram. te aussi dafa am fu am solo foo dugg. ñi nga xamante ni depuis ñu juddoo ba léegi. lii dañ ko donn ci xam ni nii la mbir mi di doxee. nga nekk doomu dëkk bi te xam nga sensibilité bi am ci aada Sénégal ak dëkkandoo. te su boobaa pour nga mën a defar omelette bi il faut nga toj ay nen. la mu war a mën a àndal ci fulla ak bañ ko la mere ak sàmm li aada Sénégal ci dëkkandoo ba kenn du la wax ne kat diwkat dafa ñëw moo dindi suñu marché moom moo peinture suñu enseigne et tout. loolu yëpp tam yaa ngi koy sóoraale. non lépp communication la gis nga askan wi. bañuñu ko leen organiser de waaye li ngay jëlee si ñoom nañ gis fi muy dugg. mënuloo weer wu jot. nga ñëw cantine bu ne fay 6000 xaw ma ñaata la ñuy fay nag ah. je donne un exemple comme ça banal ba noppi boo duggee marché 2 heures du matin wala 3 heures parce que man heure yooyu dem naa ko marché gis nga li ko dalee préfecture ba bi ngay yëg ci fi fëgg jaay bi ne woon mbedd yooyu yëpp ak yi jëm si banque baak yooyu yëpp boo fa duggee 4 heures du matin 3 heures du matin. mais mbalit mi boo ko doon xoos nii lu mu bon mat na 10 centimètres ci kaw tali bi lu mu néew dafa salté ba jéggi dayo waaw bu fekkee ne yow commerçant bi yow miy fay gis nga ne fii kenn balewu ko kenn toppatoowu la oto sax mënu faa dugg ci yenn heure yi yow nga yor cantine ay nit ñëw fatt ko ba yow miy fay sax mënoo jaay mais loolu kan moo koy bañ ki nekk marchand ambulant tey ñu yëkkati la fee tey ñu yëkkati la fële ñu ne la chaque jour da ngay jaay et puis li ngay mën a bénéficier wu mooy li nga jaay lundi tefes mais jaay goo ko fële ginnaaw raay tu vois un peu. non mais loolu nit ñi organisation boobu ko je sais pas xawma xam nga dañuy wax ni mbir mi mën naa nekk rêve la wala mën naa nekk vision la mais ci ni nga waxee xëy na peut-être yow. réaliste et réalisable. donc mais loolu su ma nee nekk communication ba nga xam moom moo ci war a mën a jiitu ba ñu comprendre sa vision. yooyu yëpp tam yaa ngi ciy bàyyi ñi yor enseigne non mënul am réticence. ñu am réticence même machine yi ñi yor machine courant. di ñëwee si dëkk bii seen ay client ne ci dëkk bii mais machine boobu dafa war a fay. li ma la wax ni du lu ñuy inventé depuis 96 mu ngi si texte bi. yow mi yore sa débiteurs yi booy xool tey am nañ mën nga def répertorier lu mu bon 50 débiteurs yi bu fekkee débiteurs yi bu nekk dina tëral 20 ginaar ça fait 100 bu ginaar gu nekk fayee ne serait-ce que bon je donne pas de prix je laisse comme ça
nga dem ci xar yi même chose béy yi même chose donc sur l'abattage de la viande xoolal li ñu mën a collecter à ce niveau. léegi côté boobu noonu daf ci am lu nga xamante ni lu ci maire bi mën a am la. ci moom ab dibiteram di ci liggéey di tëral ay ginaar ak mi ngi xaram. am na lu ci xamante ni. waaw taxe la parce que si dëkk bi nga koy jaayee. d'accord si dëkk bi nga koy jaayee. instant bii nii ci say gëstu est-ce que xam nga ni que mi ngi jóge ci loolu di dem ci keesu maire bi. buñ ko jëlee lu ñu war a jël la buñ ko jëlul. mooy bàyyi nañ lu ñu moom. waaw te loolu ñoom duñ ko bañ. ndax li am solo rek mooy li ma la wax. nañu gis après buntu dibiteri bi tali ba fa jaar. mu nekk tali bu mucc ayib. tey jii fu dibiteri am tey boo ko nee xar moo tëral fii xar mu ne maire da siy jël 1000 francs mais si déwén sa mu gis ne wax dëgg yàlla tali bi ne buntu kii na fa muy tuur wala fa muy rendee assainir nañ ko abattoir ba ñuy defaree seeni xar gis nañ ne mucc na ayib mais moom sax boo jël suul taxi bi moo lay woo. déjà man pour commencer man ci sama bopp donte ñi ngi jéem a gëstu pour xam lan la acte 3 de la décentralisation ak li nga xamante ni moom mooy compétence transférées yi di pouvoir bi maire bi di am man day bokk naa ci ñi nga xamante ni moo di wax dëgg yàlla à toute humilité xaw ma woon ni loolu bokk na ci li nga xamante ni lu war a mën a yokk koom bi la. du acte 3 de. ah depuis 96 mu ngi tax depuis 96 mu ngi tax léegi bu dee tailleur bi. bu dee tailleur bi. tailleur bi nga xamante ni mi ngi ci koñam di ñëw. machine courant yi la. waaw comme ñoom 217 yeeg façon yooyu la taxe bi di jàpp. waaw parce que tamit mënoon na ci dëkk sa waay ñëw fi fukki mbubb mu ne nga fayoo ko si ñeenti junni. te doo jox ñaar téeméer sax maire bi. mais loolu rek la taxe la xam nga maire yi du dara c'est une république en miniature. waroo di wax administré yi xamu leen déedéet. parce que souvent da ngay dégg maire yi jàdd koñ xale yi song leen ñu naan xale yi xamuñ li ñuy wax non xale yi ils n'ont pas besoin xam li ñuy wax yow mii administrateur bi yaa leen war a xamal tey ñoom mën nañoo xëy gis par exemple ne stade Caroline Faye gis nañ ay camion ci biir ñu daal di daw def marche ne ñu ngay saaxee suñu stade ba dégg naa jaay nañ ko bu boobaa maire bi warul taxaw naan xale yi xamuñ li ñuy wax ay dafa am ku nekk seen gannaaw déedéet non day ñëw ne leen camion yi nekkewu fi dara loolu pour le moment dañ leen ko abal pour ñuy defar tali di ñëw parce que amatuñu espace bu ay gros porteurs di garer waaye stade bi kenn jaayu ko jeex na xale yi ñibbi. pour déjà loolu kon benn poñ bu am solo la muy wàllu communication. mu jeex dinañ ci ñëw ci ponk yi nga xamante ni aussi gis nañ ni que xëy na peut-être luy war a mën a doxal ab gox la mooy maanaam communication bu am solo information bi di accessible ci maire jaaykatu caaf ba nekk bay dëkk sax dina mën a comprendre lii la ab dëkkam di demee. ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ci wàllu éducation xaw nga ko carfati tuuti. gis nga ni que liñ leen di jox. xaw naa néew. te aussi comme ni nga ko waxee woon bu njëkk. Mbuur nekkoon na référence ba ñëpp fi lañ daan ñëw. waaye léegi gis nañ ne que ñi ñu wër te Mbuur ëpp leen sax. ñu leen di gën la ay résultats ak yu ni mel lan nga ci loolu moo nekk les mots. donc lan nga ci indi comme solution te mu nekk ci sa programme. bi jiitu mooy yokkal étudiants yi seen liñ leen di jox. waaw loolu moo jiitu leneen li mooy bépp étudiant boo xam da ngay bind mémoire wala ngay def thèse. dañ lay accompagner rame de papier yi ak jumtukaay ya ngay utiliser mairie moo la koy jox waaw jafewul di da ngaa foog thèse ça court les rues dañu nekk du bëri wuñ di yomb nañu accompagner te dafay tax aussi ñu sawar peut-être mémoire yi mooy bëri xam nga mais ba 100 mémoires par an c'est soutenable. Parce que xale yi rame de papier 3000 lay jar donc même ñaar rame de papier 6000 francs jàpp nga si wala mu ñëw maire yi nga laaj ko ticket lu muy jar mu ne la benn 100 francs mais nga jox ko 10 000 francs même bu fekkee ne 20 tickets la ci am ndekki 10 tickets reer ak 3 tickets déjeuner mais au moins dina sawar ni sama maire yi moo ma jàppalee lii nga yokkal leen mbir mi ba pare accompagner leen à ce que ñu am immeuble Dakar tu les accompagnes accompagnement rek la. muy benn leneen li mooy li ko dalee CI ba terminal bien vrai que dañ ma wax ne lycée compétence région la waaye ña fay jànge nag te dëkk sama gox nag moom benn texte terewu la kii am na moyenne générale 18 en mathématiques mairie woo ko jox ko 200 000
du nekk lu bëri de.